إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد mbokk jullit yi noo ngi màggal Allah tabaraka wa taala di ko gërëm di ko bàkk di ñaan borom bi jéggal ñu sunuy njuumte jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc noo ngi julli tey selmal ci ar rasulu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm moom ak i sahabaam ak taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin mbokk jullit yi sunu xutba ajjuma bi paase fële ca mujamma ñu ngi nekkoon ci benn mawdu bu am solo muy azamatu manzilati nabii sallallahu alayhi wa sallam fi l axira muy daraja bi yàlla defal yonent bi ca àllaaxira nga xamante ni yàlla ku yëkkati yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam defal ko ay faveur waaye defal ko ay teraanga yu bari yàlla bu ñu ko yàlla umpuleloo tey dañuy ñëw rek jokku ci tomb boobu waaye laytaayoo aay bii nga xam ni mooy wa yawma yaaddu zalimu ala yaday bis penc ci même bërëb bi nga xam ni yonent bi day kontaan ay sahaabam kontaan jullit ñi àndoon ak moom kontaan bég lool dana fa am ay nit ñoo xam ni ay jullit lañu woon fii ci àdduna ak it ñoo xam ne ay bokkaalekat loon woon nan la ñuy mujj def dañuy mujj gis teraanga bi yàlla defal yonent bi ak ñi ko toppoon sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom perte gi ñu nar a perte loolu da leen di yóbbu ci ñuy matt seeni baaraam di wiccax waxuma sax benn baaraam mais sa ñaari baaraam ngay mattandoo boole ci naan aka neexoon ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk looloo tax ñu lay woo léegi di la teel a fàttali ne la góorgóorlul balaa bi sa ñëw ngay matt sa baaraam di wiccax te loolu li la ciy dimbali mooy ragal yàlla taala wa tabaarak sàmm sooy jëf ci li nëbbu ak li feeñ waaye topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla attesté moom la yàlla validé te nga xam ni topp yonent bi ak topp yàlla rek mooy mucc yawmal qiyaam yàlla nañu yàlla may ñu mucc loolu moo tax borom bi di ñu waxal ci aaya bu tedd bii nga xam ni daf ñuy waxal ay misaal ci misaalu yawmal qiyaam yi nga xam ni diggante ña toppoon ak ña ñu toppoon diggante ña dévié woon ak ña leen dévié woon diggante ña bàyyi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar ni am na yeneen njub yu ëpp bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ci mbindeef yi ñoo xam ni noonu la ñuy raisonné naam danañu gëm ni muhammad yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wa sallam waaye fañ ca yem rek mooy sallallahu alayhi wa sallam ak fottasu foofu rek lañ ci yem waaye dañoo jàpp ni gëm gi bëgg gi topp bi yaakaar gi nawloo gi keneen la ñu koy jox waaye bàyyi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te mbokk yi looloy muntahal musiba loolu mooy attaamal kubra ndax ki yàlla tànn ne moom laa yónni mbokk yi xool leen li yàlla defal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da koo joxoñ ne su ngeen ko toppee rek jub wa in tutiuhu tahtadu su ngeen toppee muhammad ngeen jub waaw naka nga mën a bàyyee njàngalem muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën a jël njàngalem beneen mbindeef boo xamante ni duuna muhammad la ci suufu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk moo tax bis pénc bu yàllay fay yonante bi bañ koo gàcceel di fay jullit ñi bañ leen a gàcceel mooy yawma laa yuxzi llahu nabiya walladina maa borom bi ne bis pénc wallahi muhammad duma ko rusloo wallahi muhammad duma ko suufeel wallahi muhammad danaa ko may ba mu doyal danaa ko may ba mu doyal
sawfa yu'tika rabbuka fa tarda borom bi nee na yow Muhammad dinaa la may di la may ba nga ne yàlla doy na loolu lépp nag ànd ak li yàllay may yonent bi ñan ñoo koy am mooy ñi joxoon yonent bi cër sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom ca geneen côté ga nag ña bëggoon ca loolee te amuñ ca moo tax ñu leen di teel a yee pour ñu préparer xam ni ndeke mbir mi njuumte du wees waaye dellu ginnaaw it du wees dellu ginnaaw xam ni ki ñu yàlla joxoñ mooy rasulullah keneen ku ñu mën a teg sa wet ay mbindeef ñoo taxaw wax ci moom rek ñoo wax mbaaxam ñoo wax nii la mel ñoo wax naa la mel waaye wax jooja ñu wax ci mbaax ak lépp tekkiwul ne yàlla ko attesté tekkiwul ni yàlla moo ne ñu topp leen ma sàmba waxuñu loolu newuñu topp leen ma demba waxuñu loolu waxuñu cherché leen ci seet mbaaxu ma sàmba wala ma demba bal yonent bi ngeen di topp sallallahu alayhi wa sallam ndax moom laa yónni xeet wu nekk dama caa tànn ab yonent yónni ko yonent yooyu yépp nag bu ñu dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci ëpp chance donte ñépp am nañu chance keroog dana am ay mbindeef yoo xam ni xamoon nañ ni Muhammad mooy rasulullah xamoon nañu ni Muhammad mooy nabiyullah xamoon nañ ni Muhammad yàllaa ko yónni waaye dañoo jëloon ñeneen ñooñee kontul ne njàngalem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jël njàngale yooya ba daj ca ay coono yoo xam ne mburu du ko daj ci taal mbokk yi bépp jàngale bu dul jàngale bi yonent bi ku ko jël rek coono ñëw na da ngay sonn ci jëf sonn ci wax ba pare naroo caa am fayug yàlla loolu mooy pertement bi gën a rey zalika huwa al xusraanul mubin mooy di topp loo xam ni yawmal qiyaam du ñu la ko laaj ki ngay topp yoonam yow mi koy topp yoonam yawmal qiyaam yàlla du la woo ne la ndax maa la waxoon nga topp Umar Sall ndax est-ce que yàlla la ko wax déedéet qul haatu burhanakum indi salay est-ce que yàlla moo leen woon toppal Umar Sall est-ce que yàlla moo leen Umar Sall grand marabout la est-ce que yàlla moo la ko waxoon déedéet mais yàlla daf la waxoon toppal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ko toppee ci yeewu ba pare nag keneen kuy bëgg mën nga koo bëgg waaye nga bañ koo jox place nag dëgg-dëgg place bi ñuy jox sunu gaa yi ndax am na loolu xam ne ku ñu ko jox nag dëgg-dëgg war ngaa tiit mooy jëkkati ak am ak mën moom jox ko keroog déedéet moo tax borom bi ne keroog kaay leen ma nettali leen film bi ñu ne ko lan la mu ne bés pénc wa yawma yaaddu zalimu ala yaday nee na bis pénc ki tooñoon boppam ci bokkaale ki tooñoon boppam ci bidaa ki tooñoon boppam ci wuuteeg Muhammad rasulullah ki tooñoon boppam ci wuute ak alquran keroog yaaddu ala yaday ñaari loxoom lay def nii xam nga ci àdduna soo rëccoo dara da nga neen noonu la nit di rëccoo fii ci àdduna soo amee lu la metti rek na ay benn baaraam ngay màtt mooy misaalu ci àdduna mooy am nga lu la metti mais yawmal qiyaam yàlla nee na boobaa gën a metti ndax ñàkk a topp Muhammad day indi sa ñaari loxo ngay boole màtt ko nii yawma yaaddu zalimu ala yaday matt bii ba mu dagg matt bii ba mu dagg mer boole yépp ndax xam nga ni ñàkk nga yàlla nañu yàlla musal ci nàkk yawmal qiyaam mbokk yi li gën a doy waar kay rëccu lan lay wax la muy wax mooy sunu xutba tey day wax ni yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila allahu akbar hee aka neexoon ma topp yoonu rasulullah aka neexoon ma topp yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan moo la ko indil da nga topp beneen yoon budul yoonu Muhammad da nga jël beneen ngir budul ngiru alquran ak sunna da nga jël ndigal keneen ku yàlla joxut ndigal da nga jël waxi keneen ku yàlla santul waxam ñu jël ko loolee nga jëloon ba mu rëy ci yow xooleel ma ñun caay-caay gi ñuy jàpp nga xam ni nit ñi àgg nañ ci muntaha caay-caay léeg-léeg nit dana topp mbindeef topp nit garaaw waaye ca la muy def ngay xool ndax la muy jëf alquran validé na ko ndax la mu santaane sunna validé na ko su fekkee da nga koo topp te la muy jàngale mooy li yàlla jàngale la muy santaane mooy li yonent bi santaane su boobaa du moom nga topp yonent bi nga topp yàlla nga topp
waaye tey lay ban la nit ñi di lay xam nañ ni ñi ñuy topp yàlla yónni wu leen ñoo ko gën a xam nañ ni ñuy topp yàlla santaanewul ñu topp leen ñoo ko gën a xam waaye dañuy lay waaw du diw daa bëgg yonent bi kay ku bëgg yonent bi kay ku ko topp kay bëgg yonent bi mais déedéet du noonu. sa jabar la laa bëgg ndax tax na mu bëgg keneen loolu du àtte kii bëgg bi mu bëgg yonent bi moom la concerné waaye yow boo ko bëggee ba bëgg àgg ci fanatisme nag mu nar a dox sa diggante ak njubu yonent bi nag war ngaa xam ni musiba bu rëy la. moo tax lan la waa ji wax yowmal qiyaam yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila di matt baaraamam di wiccaxu di daanu di jooy mbokk yi jooy du jëriñ keroog naqarlu du jëriñ réccu du jëriñ keroog matt sa baaraam ba muy nàcc du tax mukk nga am mucc lan lay wax yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila ay yaa laytani salaktu tariqa rasulillah aka neexoon ma topp yoonu yonent bi yaa laytani ittabatu sunnata rasulillah yaa laytani kuntu ala diinihi wa aqidatihi aka neexoon ma topp yoon bi Muhammad topp aka neexoon ma topp sunnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi dafa xaraam ci ab jullit mu wuuteeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax njub moom la ko yàlla jox mbokk yi wuuteeg yonent bi mooy wuuteeg yàlla bàyyi santaane yonent bi mooy bàyyi santaane yàlla borom bi nee na wa man yaasi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha képp ku mooy yàlla mooy yonent bi safara ngay béelu yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi topp yonent bi mooy topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp yàlla atiu llaha wa atiu rasul kon soo bëggee topp yàlla mu dëggu muhammad mooy gidd bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njiit li ndax moom la yàlla tànn ci bépp critère boo xam ni kenn mënu ko caa sikkal mbokk yi imam ahmad soloo na ci masnadam jëlee ci ibnu umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu'istu bayna yaday saa bisayfi xatta yu'bada allah wa ju'ila zullu wassagar wa ju'ila rizqi taxta dhilli rumhi wa ju'ila dhullu wassagaaru ala man xaalafa amri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla daf maa yónni man ak bis pénc sorewunu maanaam léegi àdduna tukki ñu ne waaw mu ne yàlla subhaanahu wa taala daf ma yónni ma topp nit ñi ba nu jaamu yàlla loolu mooy rôle yonent yëpp yaa qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru ay yéen samaw nit jaamu leen yàlla amu leen beneen boroom bu dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama wërsëg samay xéewal yàlla mi ngi ko def ci keppaaru sama jaafi wa ju'ila rizqi taxta dilli rumhi sama gunt gi ma yore ci la sama xéewal nekk mooy danaa taxaw di woote di liggéey di jaamu yàlla di xeex ak ñi jaamuwul yàlla ndax yàlla moo ko jox ndigal loolu waaye nee na mbokk yi yowmal qiyaam dana am toroxtaange dana am perte wa ju'ila zullu wassagaaru ala man xaalafa amri nee na wallahi alladi laa ilaha gayruhu torox ak gàcce yàlla dana ko teg ku wuuteeg man yàlla nañu yàlla musal ci wuuteeg yonente bi yàlla nañu yàlla musal ci wuuteeg rasulullah wa ju'ila zullu wassagaaru ala man xaalafa amri yonent bi nee na yàlla jël na gàcce ak torox teg ko ci kaw ka nga xam ni daa wuuteeg man ku wuuteeg yonent bi da nga torox yowmal qiyam yàlla bu nu yàlla toroxal ku wuuteeg yonent bi da nga rus yowmal qiyam yàlla bu nu yàlla rusloo wa ju'ila zullu wassagaaru ala man xaalafa amri yéen ndaw ñi góorgóorlu leen ci topp rasulullah góorgóorlu leen
ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ku waay di topp ku dul muhammad yaa ngi teg sa loxo ci concol kuy daw. ku waay di topp ku dul muhammad yaa ngi teg sa loxo ci concol kuy daw. coow mën naa bari, wax mën naa bari, xëccoo mën naa bari, waaye bàmmeel bee ñu jëm du ñu fa tudd turu kenn bàmmeel bu ñu la fa yóbboo turu kenn doo ko fa dégg. turu kan ngay dégg? muhammad sallallahu alayhi wa sallam. turu muhammad ngay dégg ci julli, moom ngay dégg ci aj màkka, moom ngay dégg ci jaamu yàlla yi gën a rëy. da ngay dégg fu ñu tuddee yàlla tudd muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw kii topp ko matala goo ko, loo jëlee di topp keneen? yow li ñu la sant ci moom matala goo ko, li la war ci moom matale goo ko. maanaam balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk. yow fexeel ba li yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam nga matal ko ba pare. soo ko matalee leneen loo cay jéem a teg nga xool ndax wut jàngale yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi, wa ju'ila zullu wa saghaaru ala man xaalafa amri. gis nga gàcce ak torox dana dal ka nga xam ni dafa wuuteek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du mucc ci réer ak njubadi lu dul ku topp sama njàngale. yonent bi wax na ni taraktu fiikum shay'ayni lan tadillu ba'dahuma kitaaballahi wa sunnati. bi muy demul rek noonu, waaye daf ñu fee bàyyil ñaar loo ñoo xamante ni réer du am feeg ñu ngi cay topp. te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na yoon woowu ma leen tegal muy kitaab ak sunna, nee na yoon woowu du leen bàyyi mukk du ñu tàqalikoo. alquran ak sunna walan yatafarraqa xatta yarida alayya alxawda. nee na alquran ak sunna du ñu tàqalikoo ba ngeen fekk ma buntu kawsar mooy alxawd. yàlla nañu yàlla may ñu naan ci ndoxum kawsar. mbokk yi, yéen ñi bëgg njubbu yonante bi, mbaa yëg ngeen ni teraanga bu gën a rëy kawsara jullit amu ko. mbokk yi, kon tee ngeen a ragal yàlla te topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. tee ngeen a jël jàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam balaa bis di ñëw ñuy jëm kawsara ñu ñuy dàq. mbokk yi, am na ñoo xam ne yowmal qiyaam danañu ñëw ne dañuy ànd ak yonante bi yaakaar ci li yàlla nar a fay yonante bi. inna a'taynaaka al kawsar mbokk yi keemaan la goo xam ni yàlla rek moo xam nu mu toll. fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar mooy ki bàyyi njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. al abtar mooy ki bàyyi njubu rasulullah. mbokk, wallahi ladi la ilaha gayru, saxal ci ngëm gi nga ne. ay wax, ay coow, ay menace bu mu la déranger. léeg-léeg ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne la yow da ngaa bañ diw. gis nga yooyu ay menace la, seytaane koy def. waaw ndeke ku topp yonent bi kay boo bañee keneen amoo problème. danger bi mooy nga bañ yonent bi, ndax yow ki ñu la sant nga bëgg ko nga topp ko, yow yaa ngi ko topp. waaye beneen saay-saay bii topp lële te mënta ñëw ci topp bi ngay topp yonent bi yow sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo koy metti. moo tax mu lay tuumaal diw daa bañ diw, kii dafa bañ diw. mais bañ diw lan la? kan moom xol yi? xol yi kenn moomu ko. xol yi yàllaa ko moom. du yow yaay àtte ba bëgg xam kii dafa bañ wala bañut. waaye ki ñëw jàngale li yonent bi jàngale boo ko waxee ñu ne daa bañ, seytaane bi koy wax moom mooy ki bañ. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day am ñu ñëw ci xeetam ndeysaan ànd ci mbooloo foog ni mën nañoo rëcc. àdduna bii rek mënoo rëcc ci mbiru àdduna yi, kon àllaaxira nooy rëccee? buruxlu ci biir nit ñi jëm kawsar war a naan, yonent baa ngi taxaw naan jullit ñi halumma ñëw leen fii la. mbokk yi, déggu kawsar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbatt ya ñuy naanee kiisaanuhu adadi nujumi sama. nee na mbatt ya ñuy naanee moog biddiw yi ci asamaan ñoo tolloo. kenn ku ne bëgg na caa naan, te ku ca naan benn yoon dootoo mar. jullit ñi doon topp yonent bi seen kanam yi leer, yàlla nañ ci yàlla boole. ci góor ñaak jigéen ña, xale yaak mag ña, am ñu buruxlu foog ni mën nañoo rëcc.
ne bu yonent bi ne halumma ñëw leen nee na malaaka yi dañoo mel ni ay pël yu yore ay nag troupeau yi ñu leen di nàndal ci teen am keneen ku indi yeneen nag xam nga bu ñuy nàndal ci teen kii njëkk a nàndal day nàndal ba ay nagam pare keneen doog a ñëw nee na ñii nàndal nag dañoo yore ay bant ki yet yeneen nag yu ñëw ñu dàq leen ñuy dem mooy la yuzaadunna aqwaamun min ummati nee na dàkku boobu ñuy dàkku nag ya ca bokkul yonent bi nee na bu ma taxawee naan jullit ñi halumma ilayya ñëw leen jullit ñiy ñëw yonent bi kontaan malaaka yaa ngi yore seeni bant na génnal delloo génnal delloo yonent bi naan bàyyi leen sama xeet la ñu ne ko innahum baddalu baadaka wa xayyaru waliyaadu billah yàlla nañ ci yàlla musa laa ilaha illa allah ànd ci mbooloo war a ñëw naani kawsar war a ànd ak yonent bi malaaka yi seppi la sànni la génne la yonent bi ne ñii samaw xeet lañ xam nga lu muy tekki mooy yonent bi xamul xayb ndax su xamoon xayb ñi ko weddi fii dana leen xam waaye xamu ko gaañu na jeexal na xamul dara loolu dina ma yóbbu ci léeg-léeg Sénégal da ngay ree ba sonn day gis nit ñi ndeysaan te saa boo bëggee nekk ci di corriger ay wax bu yàggee ñu ne diw xuloo rek nan la nit ku ñor ku yeewu ku jàng tuuti alquran sax laa wax bal sax jàngoo war ngaa rus naan diw dee bu yàgg nga naan moom mi ngi ñuy gis de mi ngi ñuy gis mais loolu sëmmi loolu lan moo ko gën a rëy ci musiba ci ñoo xam ne da nga jàpp ni ñii ñooy sa guide ci religion ñii ñoo la war a jubal ñii ñoo la bëgg a wax ni seeni maam dee na bu yàgg ñu bëgg ne seen maam mi ngi leen di gis wax bii jullit war na koo wax mbokk yi léegi nag xale bu ndaw bu ko weddi ñoom dafa réew dafa bañ dafa contre dafa weddi mais ki wax njubadi mooy ki jël ki gaañu ne mi ngi ñuy gis ki gaañu mënul gis preuve bi mooy lu mu mën yonent bee ko dàq lu ko yàlla may na ko lépp lu may yor lan moo tax yonent bi naan ñëw leen malaaka yi di génne yonent bi naan bàyyi leen sama xeet lan ñu naan ko innahum baddalu baadaka wa xayyaru ñii dañoo soppi sa ginnaaw yàq lu tax kon yonent bi xamut loolu day tekki ni yonent bi lii ñuy dund li ñu ko yónni lan am waaye xamul ci suñu dundin dara parce que nag mbindeef la du yàlla am na lool yàlla du ko jox mbindeef mbokk yi nañu moytu di réccu balaa réccoo ñëw te du jëriñ mbokk yi maa ngi ñëw ci fàttali sama bopp di leen fàttali ñeenti bërëb mi ngi nii ba ko xel maa ngi la koy fàttali jiital ci nag sama bopp mbokk yi alquran dañul di ñu jàngal di ñu jubal di ñu yee nañu leen yeewu balaa ngëlëmte di ñëw nañu leen seetlu alquran balaa rëccu di ñëw yawmal qiyaam jooy boo jooyoon ba jooy deret du tax mbir yi changé boo xaaci woon yuuxu du tax mu changé li lay dimbale sa borom wax na la ko ñeenti bërëbu perte maa ngi nii seetlu ko léegi nga tourné bi ci jiitu mooy maa ngi lay digal di digal sama bopp ne la ittabi rasulallah toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ngay wax li waa ji wax première aaya boobu nañ ko jàngat yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila balaa ngay dem yowmal qiyaam naan aka neexoon ma topp muhammad maa ngi lay woo ci nga topp ko léegi jubbantikul léegi yow ndaw li waaye yow mag mi aaya bu njëkk bii mooy góorgóorlul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ngay toog ba yowmal qiyaam nga naan aka neexoon ma topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi mbokk mooy dawal ci ki lay woo ci réer am na koo xam ni ci réer rek la lay woo bakkanam ci la lay woo maamam ci la lay woo adduna ci la lay woo bidaa ci la lay woo bokkaale ci la lay woo moytul topp kooku def ko ab gidd topp ko mu lay réeral ku la waxul lu yàlla wax bu ko topp
ku la waxul lu yonent bi wax bu ko topp moytul balaa bisa ñëw nga naan yaa laytani lam attaxid fulanan xalila. bisa ngi ñëw de ñi nga topp ñépp ku ci dul Muhammad da nga taxaw ni yaa laytani lam attaxid fulanan xalila. ay waay aka neexoon ma bañ a jàpp diw def ko muy sama waliyu, aka neexoon ma bañ a jàpp diw def ko muy sama àndaale, aka neexoon ma bañ a jàpp diw ba àgg ci ndof naan lu mu amul yàlla bu ma ko am. yaa laytani lam attaxid fulanan xalila. lu ci topp laqad adallani an aldikri baada id jaani wa kaana alcheytaanu lil insaani xazula. aka neexoon ma bañ a dil diw def ko sama sëriñ. ñi ngeen fii def sëriñ ñépp waxuñ leen yàlla nee na, ñi ngeen fii topp ñépp waxuñ leen yonent bi nee na. sama maam, sama baay, sama bàjjen ba mu duggee fii, ba mu duggee faa, ba mu defee lii, ba mu defee laa rek ngay dégg. laqad adallani an dhikri baada id jaani. réeral na ma wulis alquran, mënumaa jàng alquran, ay bindam rek lay jàng. dem naa ba jàpp ne ay waxam ak bindam jaamu yàlla bu rëy la, mu gënal ma teg alquran sànni fële. yonent bi ni yaa rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. yàlla sama xeet jël nañu alquran sànni ko, jël waxu ñeneen mu gënal leen alquran. laqad adallani an aldikri baada id jaani wa kaana alcheytaanu lil insaani xazula. cheytaane day toroxal doomu aadama. mbokk yi ñetteelu bërëb bi mooy jaamul sa borom, ragalal sa borom. loolu la yonent yi doon wax, ñi baax loolu lañ doon wax, ñiy dund diine loolu lañ wax. ragalal yàlla, ittaqillaha fi nafsik, ragalal yàlla mii sa borom. wallahi boo ragalul yàlla, jaamuwoo yàlla, toppoo yàlla, bërëb a ngi nii boo fa agsee da nga rëccu. xam nga way wax yaa laytani qaddamtu li xayaati. aka neexoon ma jiital lu baax ci sama dund. wéy na rëcc, wéy na. yaa laytani qaddamtu li xayaati ala fi'li alxayrat, ala ittibaai rasulillah wa ala manhaji salafi saalih. aka neexoon ma jiital sama dund ci topp yonent bi, topp saxaaba yi, jàngalal yàlla. loolu mooy ñetteelu place bi. waaye mbokk, ñeenteelu place bi xamal ni loo jëf yaa koy góob de. lu waay bay mooy meññ, lu meññ moom ngay góob. mbokk doo bay kaani di góob mboq, amul fenn. doo bay gerte di góob ñebbe, am na, mus ngeen ko gis? nga bay mboq góob jot nga góob mu nekk kaani, amul. kon bis boo góobee muy kaani xamal ne da ngaa juum, jiwoo woon mboq de, kaani nga jiwoon. lu waay ji moom lay jot. yawmal qiyaam ku nekk ci ñun da nga taxaw say këyit da nga ko jël, kenn du tëb jëlal la ko. amul wali bu mën a tëb di la jël, ndax moom am na problème mu ay feuilles moom wali bi nga jàpp ne mooy waaja moom ci boppam am na ay feuilles boppam moom, xamul ay feuilles nan lay mujjee ak moom. su ko mbooloo mu bëri toppee ba mu réeral leen nan lay def ak feuilles yooyu xamu ko. mbokk yi bis penc kenn ko moom. wal amru yawma idin lillah. allahu akbar. wal amru yawma idin lillah. ku dul yàlla amoo fa tus, ku la ko waxal dalay nax. ku dul yàlla yawmal qiyaam yow waliyu bi, sëriñ bi, kilifa bi, xalif bi, ñépp groupe ci suuf. tout le monde kenn amul kàddu. wallahi kenn amul kàddu. wallahi ku la gëmloo ni diw am na fa dara, billahi alladi laa ilaha gayru dalay nax. kenn amu fa lenn, kenn amu fa tus, xanaa yaakaar yërmande yàlla. yàlla nañu yàlla yërëm. say jëf di nga ko jot, imma nga bañ walla nga nangu, da nga ko jël. bis boobu moytul balaa ngaa bokk ci naan yaa laytani lam uuta kitaabiya. say jëf day naaw. ku nekk ci ñun di jël këyitam, su këyit yi ñaaw, góor dina jël bosam, jigéen dina jël bosam, ñéppay jël seen bos. ku ci nekk kenn du jël bu keneen. laa jaxasoo wala jaawaloo amul. amul jaxasoo, amul jaawaloo,
amul ëpp doole këf bu jàmbur sa bos ngay jël moom ngay tollool façon jëlin boobu nag ñetti façon la première bi yàlla nañ ci yàlla boole am na koo xam ni dana jëlee ay téeréem loxo ndey jooram mooy ñi topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñi topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu wa amma man uutiya kitaabahu bi yamini fa yaqulu haa umuqra'u kitaabiya yàlla nañ ci yàlla boole kontaan naan gaa yi xool leen samay jëf am na koo xam ni xam nga fu muy jëlee kayitam ci càmmoñam wa amma man uutiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytani lam uuta kitaabiya aka neexoon ma bañ a jot sama téere bii liir nga ko xam nga ni musiba ci nekk safara nga jëm mënul dellu ginnaaw ban sëriñ nag moo fay ñëw di dee yàlla naa ko noo kii sama taalibe la bàyyi ko mu jàll amul mbokk yi kenn du ñëw sës ci yàlla ne ko sama waay la man ak moom àndoon su ko naree wax yàlla ne ko tàllal sa bos ba pare dégg nga loolu amul ki gën a yées mooy kiy dëkk yàlla comme li xew Sénégal di défier yàlla mooy lu diw amul bëgguma lu diw amul yawmal xiyaam maa bañ da ngeen koy dégg yéen ñëpp loolu mooy muntaha musiba mooy di défier yàlla lu diw amul bëgguma ñooñu xam nga ñooy ñan wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri gis nga ñooñu waxuma la sax càmmoñ la ñuy jëlee yomb na mais seeni loxo la ñuy samp seen biir mu bënn ko génn ci biti ñu jëlee fa seen téere wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri borom bi ne fa sawfa yad'u subura wa yasla saira yàlla nee na dana woote dana yuuxu dana xaacu kenn du ko dimbale ndax wa yasla saira safar lay jëm mbokk góorgóorlul ba bul bokk ci ñu wax yaa laytani lam uuta kitaab ya mbokk yi ñeenti bind ngi nii ñeenti aaya yi ku dem ci ñun na ko jàngat na ko bàyyiwaat xel juróomeel bi fa muy mujj nag bis bu demee ba waa ajjana dem ajjana yàlla nañ ci yàlla boole waa safara dem safara keroog ñawet di woon yonent bi buñ leen di lakk seen xar kanam yi la ñuy dëpp tànk yi féete kaw borom bi ne yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaari yaquluuna ya laytana ata'na allaha wa ata'na rasula seen bopp yi la ñuy lakk bët yi di lakk lan la ñuy wax yaa laytana aka neexoon ata'na allaha ñu topp yàlla wa ata'na rasula allahumma ahdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim